asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan seen télévision la RTS ñu ngi amaat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar mi mooy tàngaay bu tar bi nga xamante ni dina desandi si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si bët saalum réew mi naaj bi nag suba dina génn bu baax a baax suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina leer bu baax a baax wante nañ amaat ay ngelaw yi nga xam ne ngelaw géej mooy ëpp gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi wante suñu xuusee si biir réew mi rawatina si penku réew mi foofu nañ am ngelaw bu tàng bi di jógee si désert Mauritanie bi ngelaw boobu nag dina àndax mooy loolu may waral si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ni que tàngaay guddi gi dina desandi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi diggante ci Sédhiou Kolda dem ba Tambacounda nañ gis ni que tàngaay bi dina desandi wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom suñu demee si wetu tefes bi diggante Mbour Dakar ak Thiès moom seddaay guddi yi dina fa desandi tuuti rawatina si Mbour ñu fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré ak juróom-ñeent si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar suñu demee ba Thiès ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñett fukki degré ak juróom-ñett tamit ñu ngi koy xaarandi gox-goxaan yi nekk wetu Ndar seddaay bi tamit dañ ko nemmeeku si bët gànnaar réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax wante li ñuy gën a ràññee mooy lu ñuy wax couloir dépressionnaire bu àndax tàngaay bu tar bi nga xamante ne dina laal digg réew mi ak si bët saalum réew mi nañ gis ni que température foofu dinañ dem ba ñeent fukki degré ak benn diggante Sédhiou ak Kolda suñu demee su lu des si réew mi foofu nañ gis ni que température dinañ ëpp fanweer degré wante suñu demee si wetu tefes bi Dakar foofu nañ gis ni que ngelaw géej gi dina ëpp ba léegi dina wàññi tàngaay bi foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tàngaay bu tar si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi suñu demee tamit si bët saalum réew mi diggante Sédhiou ak Kolda foofu tamit tàngaay bi dina fa tar lool wante Dakar moom toujours ñu ngi am ngelaw bi nga xamante ne ngelaw géej la ngelaw googu nag dina wàññi tàngaay bi kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.